bismillahi rahmaani rahim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisaani yafqahu qawli. mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax di ñaan sunu borom tabaraka wa taala dolli ñu tawfiq. ajuma ji weesu ak docteur Ahmed Lo dama ko dégg muy def benn xutba bi wax na ci lu yaatoo yaatu waaye nag dafa am point boo xamante ni daf maa xaw a jaaxal ci moom ndax dafa mel ne dama ko dégg muy wane ne kuréel yi nga xamante ni dañoo jug man nag ñëwuma ngir ne damay tontul kuréel ya waaw ñëwuma ngir ni damay tontu kuréel yi loolu dama ko def individu pour sama bopp man waaw defuma ko ngir benn kuréel yebalu ma man sama jëm bopp ma am xalaat boobu di ko def kon loolu na leer. léegi muy wax ne dafa am ñoo xam ne dañuy ñëw di wane ne maanaam ñoom ñoo fi nekkal maam yi ñoo leen di défendre waaye ñoom loola duñ ko nangu ci gàttal daal loolu la. léegi nag ma tegal leen son bi ngeen dégg ko buñ noppee ma indi li nga xamante ne moom laa ciy jàngat. jàngale diine ji ak leeral ko lépp loo xam ne luñ ca man la suñ bépp coono boo xam ne def nañ ko ci jàngale ak woote ak leeral nañ xam ne loolu continuité la ci li nga xam ne suñ mag yi dégguñu muy suñ maam yi suñ baay yi moom lañ tàmbali woon ba yam ca fiñ mën a yam loolu la ñuy continuer ngir di ko defar waaye nag ak defar boo xam ne dafay ànd ak lépp loo xam ne luñ gis ne lu manqué la ñu mottali ko lépp luñ gis ne njuumte la woon ñu jéem koo defaraat lépp luñ gis ne lii defaraat pen ñu jéem koo yeesalaat noonu nag lay demee kon duñ mën a nangu ay nit jóge fële di wax ne mag ñi ñu leen moom suñuy mag lañ yow bu ko jógee woote si pas-pas ñu ne ko mun lay xas boo ne yéen doomu aadama yi waxtaan ko leen bokkaale am ko jóg taxaw ne loolu mun lañ ci jublu boo ne yéen doomu aadama yi fonk leen julli am ay kuréel yu jóg taxaw ne loolu moo ko moom bëgg a wax ne nag nit ñuy wax li nit moo moom mag ñi ñoo ànd ak ñoom loolu ñun buñ ko nangu. waaw kon mbokk yi ñoo ko déggandoo dugg na ci point yu bari sax waaye li mu mujj wax rek mooy maanaam ñi nga xamante ni dañuy jàkkaarloog ñoom ñooñu bëgg leen a wan ne maanaam ñun yéen da ngeen a attaqué mag ñi ñun ñu taxaw di défendre mag ñi docteur Ahmed Lo nee na loolu du ko nangu. kon day mel ne kon dafa bëgg a wax ne dañ koo bëgg a génne ci murid dañ ko bëgg a génne boog ci mag ñi waaye moom génnu ci du ko bàyyi kenn daal. waaye mbokk yi dafa baax ci képp koo xamante ni yaa ngi nekk ci menn mbir ma ak lu mënti xew ak lu coow bari nga gën a dëgër ci sa pas-pas te nekk ca. yàlla xam ne ñëwuñu yow docteur Ahmed Lo ñëwuñu ngir jaxase la kenn parce que ñun weesu nañ foofu man bokk weesu naa fu may rambaaji ay nit dégg nga waaye nag bu fekkee ne da ngeen a jógee fële indi seeni pas-pas bëgg ñu koo forcer te ñun itam li ñu xamoon nekk lu wér faaw bu ngeen waxee des na leen tontu loolu képp la waaye du caagi ne dañoo jóg ngir jaxase leen ak nit ñi. léegi nag lii nga wax fii li nga wax di wane ne maanaam yow ak ñi ànd ak yow du ngeen nangu kenn kuy ñëw di leen bëgg a wan ne bëgg leen a wan ne maanaam ñoom ñoo fi nekkal mag ñi bàyyi leen. loola ci boppam dama xaw a jaaxal ci yow ndax bi ma ko comparé ak sa jenn wax joo xamante ne mësul nga ko fee wax man maa ko dégg sama nopp kenn nettaliwuma ko ngay tere nit koo xamante ni mi ngi def daawa comme bokk ci yéen di def daawa di tudd tur yi maanaam mel na ngay tudd Alaaji Malik wala ngay tudd Sëñ Tuubaa wala ñu demee yow yaa laa dégg nga koy tere indi nga saw lay nag ca loola wane ne waaw boo gisee lool nangam waaye loolu taxuma jóg yow daal dégg naa la ngay wane ne nit ki warul sax di def daawa di tudd ñu mel noonu
te ku ne xam ne sunu borom tabaraka wa taala yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na al hikmatu dallatul mu'min ana wajadaha axasaha kon kay fépp foo xamante ni aw yiw nekk na fa rek wala wax jox ne am na njariñ war nga ko mën a tudd tegtaloo ko kon loolu dara newu ci te yow da nga koy tere kon nag nii ngay waxee ne yow mag ñi doo ko bàyyee ak kenn yaa ngi ànd ak yow waaye da ngay seet lañ nekkoon la ca jaar yoon nga jël la ci jaraloon nga jël loolu demee doxe woon noonu ndax boo doxe woon noonu doo wëlbatiku di tere kuy wax di tudd mag ñi kon dama bëgg itam nit lépp loo xam ne nekk na ca mu nekk ca rek lu ko ca mën a fekk mu xam ne loolu la waaye bul wëlbatiku bëgg ñëw tur lëndëm di ñu wan ne maanaam mag ñi duñ leen ko bàyyee nangam ak nangam déedéet bàyyee nga nu ko parce que bàyyee gi mooy ñun dañuy wax di tudd di tegtaloo ci alxuraan di wax di tegtaloo ci sunna yonent bi alayhi salaam waaye xam ne sunu mag ñii fi nekkoon dañoo doon ñoo xamante ne liggéeyal lislaam amul kenn koo ko liggéeyal ci yéen ñooñu léegi nag wàcc fa xam-xam mu doon xam-xam bu am njariñ ñun ñu koy tegtaloo yow loola nga di ko tere kon maanaam li man comprendre ma la man xaw ma ban saar nga parce que fekkee ne nga mag ñi moom doo ko bàyyee kenn waroon ngaa mën a nangu nit di wax di tegtaloo ci mag ñi di tudd seeni bayit te li ma lay wax lii may wax ne yow yaa ko wax ku settantal say mbir dana xam ne yaa ko wax ndax kenn mosulaa dégg nga tudd benn yoon Sëñ Tuubaa Alaaji Maalik gi mosuma dégg nga tudd ko mosuma koo dégg koo dégg wax ma waaw ku mel ni Ibrahima ak Xalil loolu nag da ngay dégg muy tudd di wax di tegtaloo ci Sëñ Tuubaa dégg nga Alaaji Maalik sax dégg naa ma tudd ko parce que dafa xam ne al hikmatu daalatul mu'min ana wajadaha axasaha waaye lii ngay wax nii wax dëgg yàlla mu bokkut ak li ngay dund nañ waxante dëgg waaw lii ngay wax di wax ne maanaam yéen du ngeen bàyyi ak mag ñi kenn déedéet parce que kenn du musuma dégg kenn ku tudd ci yéen mag ñi ku mel ne yow moomu ak ku mel ne Omar Sall musuma gis ngeen tudd menn mag ba jël lennam lu am njariñ lennam benn wax boo xamante ne xool ngeen ko mu am njariñ ngeen tudd ko musuma ko dégg kon tur lëndëm yi lañ bëgg ngeen bàyyi ko léegi daal yéen woote leen seen salafiste ñun ñu défendre ca suuf rek mu jeex waaye xeet yi may dégg ngeen di ko def xeeti jaxase képp la dégg nga yow sax moom xam naa ne du ma wax ak yow di la manque de respect wala ñu ne demee ndax yow moom wax dëgg yàlla ak luñ la mën a waxal moom ay teggin laa xam ci yow ay teggin képp laa xam ci yow gisuma lenn loo xamante ni wax nga ko loo xam dañuy wax ne lii dafa ñàkki teggin waaye nag ginnaaw da ngay sukkandiku ci sa xam-xam ak say xalaat am looy contre ñun itam am nañ droit di tontu ci li nga xamante ni moom ngay wax in uridu ila al islah ma staratu ma tawfiqi illa billah wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh